لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
إلا الله لا إله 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 إلا الله ci yow jëm ci Cheikh Moustapha
mu wax ne bu sañoon lépp moo koy defal boppam ndax yéeneem egg na fa ku Cheikh Moustapha jaboot it mu taxaw ci sa kanam teral la ne loolu moo doonoon yéeneem yéene jooyu it xam naa moo ko jóot ci xelam dem ci man mu sant ma lii ne ma bu sottee it naa ñëw ci yow jébbal la ko niñ ko baaxoo def amu ci nag lenn lum ci séentu wala lum ci wut lu dul ngërëm rek la ci soxla alhamdulilah alhamdulilah yàlla na ko ci wàllu ñun ñëpp nag alhamdulilah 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 mu wax ne yéeneem it lii feeñal yéene la rek waaye fu mu mën a nekk ci lu mu mën a nekkit taalibe Sëriñ Tuubaa rek lay doon di bokk ci say jëwriñ ñuy liggéey ànd di liggéeyal Cheikh Moustapha loolu dong nga ko jàpp na it ne sama gémmiñ gi li muy ñàkk solo bu ci génnee dugg ci sa nopp rek nga jàppal ko loolu xam ne loolu rek mooy li am loolu rek moo waral jotaay bi waaye ñi ñaan yàlla nag nga yàgg fi lool man nag ameel naa ko ngërëm man sama bopp di la ko seereel ndax yaanu yiir ñun ñëpp di ko seereel it bokk yëpp waaye di ko seere mbokki taalibe yëpp ndax ak bokk dafa neex waaye li muy neex juboo da ko gën a neex jiwuma ko it lu nga xamante ne tax na fam ma teg ci boppam ma yelloo ko ci moom xëy na ak cofeel la ak yéene ju mu am ci man parce que ngeen ñaanal nu rek waaye xam nañ ne rëy na ci ñun ñuy sàkku nag ñu ñaanal la nu ko nag bu baax nag loolu ñu koy sàkku ci yéen ci it amuñu ku leen sut fi mu ne àdduna ndax kap amuñu kenn ku leen sut ndax fu ñu mën a jàpp dañ fay bokk jàppandoo waaye bu ñëpp bàyyi ñu ñëw jàppaat ci yow loolu ñemees na ko wax fu ne ci waxtu fu ne ñu ngi sant yàlla nag di sant nag ñaan nga ñaanal mbokk taalibe yi am na ci ñoo xam ba léegi nelawul te liggéey bi rek a tax man lu ma leen dara waaye yaakaar nañ leen ngir jëm yàlla ak Sëriñ Tuubaa nañ ñu yàlla defar ak defaral ñëpp jërëjëf. am nañu koy te xam wër na ne sam caaba yi ëpp jëf ji rek caaba yi ma koy tubarkalla ma koy ñaan yaakaar na naam kon nag doon koy ñaanal rek mu gën ko man yàgg ko def la ji te ngërëm Sëñ Tuubaa lépp lu ci fasit muy bopp yeeg dëgëral bopp gi dëgëral àndu kër gi àndu taalibe yi ci yéene rek parce que ci yàlla ko yàlla defal ay gërëm nag si isaan ma ñu ko wóoloo gërëm ko laa ko wóoloo gërëm ko waaw noo ngi koy sant di ko saareel jërëjëf. waaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci ndigalu sëñ Ahmadul Muxtaar ak ci turam di leen jottali ay kàddoom yi mu doon wax léegi di ko yëkkati rek ca kaw ngir mu xaw a ñëpp dégg ko weesuwul kàddu yi cant wax na ne ñu ngi sant yàlla suñu boroom mi lépp di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Xadimal Mustafa waaye di santaat Cheikh Amdi Mustafa di waral lépp te mu jëmmal ko tey ci kaw suuf di leen seereel ne jëf ji nga xam ne moom lay seede nii mu tukkee ca doomam Serigne Cheikh Mbacke Madina di taawam di jëwriñu kër gi dox diggam ak njaboot gi mi ngi leen di seereel ne jëf ji seere na ko
te it mi ngi seere ne xolam sedd na ci jëf ji lool fa tabarakallah te bu ci xolam seddee xolub sëñ Mbàkke Madina sedd na ci way juróom bu tedd wa fii ngeen koy jébbale moom lañ gën a xamee ci keesu sëñ Mbàkke Madina ci tabax bii nu wuuf fii lañ ko daan ziyaara kon na ngeen seere ne sëñ Mbàkke Madina xolam sedd na ci jëf ji te sedd xoluk sëñ Mbàkke Madina ci jëf ji day sedd xoluk sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma la te xolub sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak bu sëñ Mbàkke Madina bu seddee Cheikh Moustapha xolam sedd na kon sedd xolu Cheikh Moustapha Cheikh Ibrahima Diop laa yuqsadul Moustapha illa wa waliduhu nee na képp ku dëgmal Moustapha day Seyxul Xadim ma ngi bëccee ka ko dëgmal li feeg aw yiwa tax mu dëgmal Cheikh Moustapha xaysu raamal xayra xaasiduhu képp ku jëm ci Cheikh Mamadou Moustapha ak yiw nee na nga wóor ne sëñ Tuubaa ngi bëgg ci yow di ree mi ngi ànd ak yow di bëgg di ree fekkee aw yiw rek la tax a jóg jëf ji kon bokk na ci jëf ji nga xam ne Cheikh Moustapha bég na ci lool te mbégum Cheikh Moustapha kenn du umbule wala muy sikki sàkk ne mooy mbégum Xadimal Moustapha te mbégum Xadimal Moustapha di amul sikk ne mooy mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolee mooy ngërëmal yàlla kon lii dee fi sàkku te mënees ko ñàkk tax ñëpp di yëngoo ko ñàkk mooy ngërëmal yàlla jëf ji jënd na tey ngërëmal yàlla képp ki ko santaane ak ñi ko jëf ak ñi ko ànd ak moom sëñ Ousmane mii jëwriñu jëf ji ak taalibe yi ànd ak ñoom ñëpp na leen wóor ne seen xol lu ca xaj ci ngërëmal yàlla dana ko feese tey ndax jëf gi ni mel kim ko jëfal ak fi mu ko jëfee ak weer wi mu ko jëfee mi ngi seere ne sëriñ Cheikh Mbacke Madina dalal na xelam moom sëñ Mbacke moom sëñ Ahmadou Moukhtar seral na xolam noppal na ko ci ay meloom ay jikkoom ay jëfam ak lippam ba tax na mi ngi koy ñaanal ñaanu guy jur wu xol ba sedd te mooy yal na ko yàlla doolee musal yal na ko yàlla doolee wéral yal na yàlla guddalaw fanam wéral aw yaramam yàggal ko ci gannaawam mu yàgg jëf-jëf ji mu yàgg koo seede sëñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma yàgg koo jiite loolu daal sëriñ baa ngi koy fas ci jotaay bi ci jëf ji di leen séeréel ne ngërëm loolu li mu gërëm taaw boobu di jëwriñam sëriñ Cheikh Mbacke Madina na ngeen seeree nee na noonu la gërëmee sëñ Ousmane Mbacke mii te ngërëm loolu nag képp koo xam ne bu sëñ Ousmane jógee nga jóg fuñ ko séenee séen la ci gannaawam yaa ngi ci biir ngërëm loolee jëf rek a takk looy jëful dee su la ko fay kon jëf ji na ngeen seede ne jënd na ngërëmal yàlla mu ngi dagaan ci sun borom kër gi di Daarul Qudus li rabbil alamina mursil ahmada mu nangu jëf yi nangu koor yi weeru koor wi di sahru ramadan di sahrul quran di sahrul amani wal muna wal fayadan lépp lu ciy ngëneel mi ngi ñaan yàlla tabbal ko ci yéen ñëpp te jëkkee ko ci moom teg ko sëñ Cheikh Madina ak sëñ Ousmane ak ku ànd ci jëf ji mi ngi ñaanal waa kër gépp di dollee fedd li sedd xolam ci njaboot gi di ñaanal taalibe yi di ñaanal seex si di leen gën a dénk nag bennoo bi rek booloo bi rek ne ñàpp ci gannaaw sëñ Cheikh Mbacke Madina mi jëriñam nga xam ne lu mu ko digal mu def te mos ko seen fu mu koy tere asalaamaaleykum wa rahmatullah la ilaha illallah la ilaha illallah